M28 News. aousubillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mbokk yi ànd ak ñun seen web tv M28 news ñu am mbégte dellusiwaat ànd ak yéen ci seen émission bi ñuy tuddee gëstu ak jàngat tey nag ñu dalal kilifa gu am solo waaye di jàngkat di xalaatkat muy Serigne Mbacke Mara di am mbégte ci nim ñu dalale waaye it di ko sant bu baax ci lim ñu accordel jotaay bu am solo bi ci M28 news sëriñ bi kon xam naa ñu bàyyi la nga nuyoo rek te présenté wu ñu dugg ci waxtaan bi. alhamdulilah ala kulli haal sëriñ Mokhtar maa ngi leen di ziare bu baax a baax di jiital ci ziare bi ku tedd ki Cheikh Mountakha Bachir di ko ñaanal Mbacke Balla mu yàgg fi lool te wér ci barke Xaadimul Mustafa di am mbégte itam ci dalal leen fii nu am lu ñu war a jàngat waaye balaa loolu itam nag ñu sant bu baax suñu kilifa di suñu mag di suñu lépp muy sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci initiative bu am solo bi mu jël ndax jamono dafa toll foo xam ne nii dafa nekk monde numérique ñu bari li ñuy wax ñu ngi koy jaarale ci yu mel nii kon dafa jot nag ku mel ne moom boroom xam-xam bu mel ne moom su amee initiative wax dëgg yàlla wut xarale yu mel nii bëgg cee jàngale loolu lu am solo la ndax dañoo àgg foo xam ne nit ñi moom kenn mënu leen tee gis kenn mënu leen tee dégg kenn mënu leen tee xam kon nag lu mel nii su ko defee ba ñun ñuy dégg li ñu war a dégg ñu am choix ndax adduna su amee choix dana la indi lu bare waaye fexe nag Mbacke Balla ñoo ngi koy ñaanal daal mbégte la ci initiative bu am solo bii mu am ndax sëñ bi nag waxuma la Sénégal dong waxuma la Afrique mais monde bépp dañoo war a xam kan mooy Xaadimul Mustafa ndax Xaadimul Mustafa kat suñ ko xamee ñun daanaka jërëtul ñuy jógi dara ndax lépp daje na ci moom kon su defee lii nag war a jóg xale yi nga xam ne ay xale yu ndaw lañ ak i mag ñi sax ñi nga xam ne xëy na comprendre luñ kon Cheikh Mbacke Serigne Cheikh Mbacke nii leen ko daal jërëjëf noo ngi koy sant bu baax a baax ci initiative bu rafet bi mu def yàlla na ko maam Xaadim Moustapha Faye te itam mu dem ba sori lool ba mu àgg sax foo xam ne moom bi mu koy créé dana kawe njottam lool jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo boobu di am mbégte lool bokk ak yow jotaay bu am solo bi di fàttali nit ñi ni yow it yaa ngi ci commune Touba di liggéey foofu liggéey bu am solo ñuy dégg say intervention ci média yi ngay xalaat lu bari ci lu développement ville bu tedd bi di Touba ci ni mu war a doxee ci wàllu développement ci wàllu assainissement yu ak yu beneen ak yeneen waaye sunu jotaay tey xam naa sunu laaj bu njëkk ñu ngi doog a génn ci élection locale yi. yaa ngi ci mairie bu Touba élection yi nag bi muy jub si nii am na ay xalaat yu bari yoo xam ni doon nga ko ci am dëgg élection yi Touba dañuy gis liste blanc ak liste bi nga xam ne mooy au pouvoir ren nag da cee am loo xam ni mel na ni mosul am mooy liste blanc bi gagné te yow mel na ni amoon nga ci ay xalaat laata muy ñëw ci ay mbir yoo xam ni amoon na. waaw sëñ Mokhtar maa ngi lay ziare bu baax a baax xam na am na audio sax bu génn. boo xam ne nii ñi ngi ma ci boole maag njiitum réew mi ma ciy wax bi ma paree njiitu réew mi wax ma wax ca la ma ca wax muy mbégte nag ndax njiitum réew mi moom kuñ booleeg moom wax dëgg yàlla da nga war a bég nag waaye la ma ca waxoon nag loolu laa gëmoon ndax njiitum réew mi dafa ñëw fii def inauguration ci màggalu Tuubaa gi ba mu demee maa ngi bokk ci benn groupe bu ñuy wax xel am koom la nag dafa nekk groupe boo xam ne ay boroomi xam-xam yu kawe xam-xam ñoo fa nekk am itam nag ay activistes yu fa nekk am ci kenn koo xam ne ci ñoom je le salue de passage ñu di ko wax Akhenaton wala Ousseynou Seck
bi élection yi jàllee rek mu dugg am question bu mu posé man xam gu ma ko xam ak xam jamono yu nekk moom ni muy waxee tax ma xam ne su ma ko bàyyee mu jàll suñ élection yi jàllee su blanc bi jàllee jafe-jafe dana am ndax man xam naa ko bu baax a baax c'est un intellectuel de haut niveau waaye nag dafay liggéey ci am xelam c'est-à-dire am xelam luy utiliser pour liggéey ma jàpp ne xel moom muy utiliser pour liggéey nit am nañ xel mu toll noonu ma doon ñaaw njott ci moom ne suñ ko tontuwut su élection yi jàllee su blanc bi jàllee dana am lu mu kole te man xamoon naa ne su jàllee dafa am lu ñuy kole ma bañ mu kole ne ko ma wax nag ne booba ca booba ah su élection yi jàllee de blanc bi ëpp comme président nee na moom liste bi wax dëgg yàlla nit nag suy moom dara da koy moom à 100% ma wax ne comme nee na moom liste bi nag su liste bi jàllee su gañee nag nañ ko félicité ne ko monsieur le président wax dëgg yàlla sa liste gañe na Touba waaye nag soo leneen amee itam nag moom ci boppam nag moom président itam nag na ko jël dañ xam ne yoonu sëñ bi nekku ci loolu laa waxoon ci alors booba ça fait 6 mois soo déggee wax ji sax dafay wax mel ne wax ci élection yi la mais soo xamee ki ma doon waxal ak xereñam ci xel da nga xam ne am na lu ma doon bañ mu am malheureusement la ma bañ mu am na muy blanc bi ëpp na loolu nag c'est très facile à expliquer li tax mooy su fekkee dëkk bu mel ne Touba la ñu ne élection dafay am ñu may nu luñ mayut kenn d'abord mooy parité Touba amul parité Touba amul une liste concurrente waaw li nu may loolu nag kon Seydi Mokhtar jàpp naa ne war na noo mën a may kon ñu dem directement def local yi sans pour autant la liste communale parce que liste boo xam ne suñ ko wotee mu jàll suñ ko wotewul mu jàll wote gi jàppoon naa ne man amul njariñ te su fekkoon tey ñun dañoo dem rek ci liste kii bi comment dirais-je encore départementale bi avec les 5 candidats kon li xew ba kenn ku nekk di ci yëkkati sa kàddu mën naa bañ a xew loolu nag alerté woon naa waaye nag xam nga nit moom su fekkee day wax te dara ji bëriwul peut-être xëy na li muy wax duñ ko dégg waaye la ma waxoon su fekkoon déggoon nañ ko ci moment yooyu donc yaakaar naa ne leneen la ñuy wax waaye du loolu. jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu ndax jàpp naa it ni maanaam intellectuel day waral di séntu lu sori ci kanamam mu di ca wax su ko defee yu mel noonu mooy indi ëllëg ñu waajal yeneen yoo xam ni danañ ci bàyyi xel léegi liste blanc bi gagné na Touba la ba léegi yenn communes yu bari seen maire yu bees jàpp naa ni ñu ciy demutit ñu ngi waaj pour ki Touba liste blanc bi moo gagné léegi après liste blanc bi gagné ban jàngat ngay def ci loolu. waaw xam nga wala ñaar dafa ne xel am koom la xel suñu borom su fekkee daf ñu dégg daf ñu jox am xel mooy li ñu wutaleeg bàyyi ma yi kon kenn ku ne ñun sunum xel daf ci war a liggéey ndax xel am koom la. tax na kon ñun dañuy utiliser suñu xel nu it nag wax dëgg yàlla ba yu baree bari ñu di ci séentu di ci wax waaye liste bi jàll na malheureusement blanc bi jàll na mais du tee ci li ma jàpp ñu installé commune bi loolu laa jàpp loolu nag lu ma jàpp la du tee itam ñi nekkoon ci liste bi continuer di nekk ay conseil du tee waaye loolu lépp nag ci kenn rek la dépendre muy xalifa général des mourides loolu moom kenn koo xam ne mën nga cee wax amut muy man du keneen ñun daal dañoo tànnoon am na lu xew li xew nag kenn ku ne mën nga yee jàngat sa jàngatu bopp waaye jàngat bi nga xam ne mooy jariñ nag kenn rek moo koy def mooy xalifa bi ñun ay murid lan parce que ñi nga xam ne ñoo ko wote muy 39000 personnes yooyu wote liste blanc bi am na ci ñenn ñoo xam ne une mine partie yoo xam ne peut-être ak ñàkk a xam a tax ñu wote ko ndax am na ñoo xam ne bi ñu koy wote sax dañoo jàpp ne lii mooy ndigalu sëñ bi am na ñoo xam ne dañoo xam moo tax mu wote ko loolu kon ñu bari war nañ cee jàngat lu bare waaye ala kulli haal ak lu mën a xew jàll na waaye jàngat bi moom personnellement kenn ku ne mën nga ko waaye jàngat bi nga xam ne moo ciy jariñ mooy tax ñu avancé moom sëñ bi rek moo ko mën a def donc lépp mi ngi ci loxo sëñ bi su ne kon ne leen nu kon ne su ne taxaw leen nu taxaw su ne joxe leen joxewaat ne beneen ndigal itam ñu wéy ndigal ba parce que dëkk bii dafa nekk dëkk boo xam ne nii dëkkub jàmbur la nekk un titre foncier nekk ci loxoy ay nit ki nga xam ne nag mooy ki nga xam ne nag ñun moom la ñuy déglu mooy Cheikh Mountakha Bachir li mu wax rek la ñuy def waaye suñ ko defee ba pare itam nag war nañoo xam ne am na lu xew li xew nag war na aajana jàngat lu tax mu xew ndax ñi nga xam ne dañoo wote blanc parce que 39000 personnes kooku nag wax dëgg yàlla dafa xaw a bari
ñoo xam ne ñenn ñi dañoo wax ne xëy na ñun liñ leen di defal amuñu ci satisfaction mais ñooñu itam dañoo dëkk ci dëkk bi nag am ay àq ci dëkk bi nag ñu war leen a déglu te bañ leen a diaboliser ndax ñooñu nga xam mooy 39000 personnes yi wote loolu su sëñ bi woote woon tey Xelkom ñooy dem màggalu Poroxaan mi ngi ñëw ñoo fay dem sëñ bi wootee par exemple Masalikul Jinaan ñoo fay dem fu sëñ bi woote ci àdduna ñooy dem waaye nag li xew-xew na ba pare kon nag buñ ko teg ci jàpp ne li xew dañ koo jëmale ci déedéet loolu njàngat la moo xam ne nit kenn ku nekk def li nga ci war a def waaye suñ ko ci def ba pare nag li ci def moom sëñ bi rek la waaye ala kulli xaal su loolu wéyee nag ñun ñi nga xam ne ñun wax nañ ñu ne ñun yéen lañ dénk ñun noo ci war a gën a jàngat nag ndax nit ñi dañoo am naqar wala déet su fekkee nit ñi dañoo am naqar li leen naqari nag ñun war na noo taxaw nag wax dëgg yàlla taxawaay bi nag faj ko waaye nag njàngat bi du yem ci noonu dong nag président de la république yi nga xam ne moo yilif réew mi te nag su fekkee dëgg rek la ñuy wax te yàlla dëgg la bëgg wax il a beaucoup investi à Touba waa léegi moom danaan waa man pourquoi j'ai beaucoup investi à Touba ba pare li ma dal di ma dal moom it war na ci am ak njàngat nag kilifa yi nga xam ne itam ñoo moom dëkk bi ñoom it war nañ ci am jàngat man nag mënumaa jàngatal kilifa yi ndax dafa am foo xam ne man du ma fa àgg man daal li ma mën a jàngat mooy nun ñi nga xam ne dañoo ne yéenay conseiller wax dëgg yàlla war nañoo gën a góorgóorluwaat ndax dëkk bi nag dafa nekk dëkk boo xam ne nii wax dëgg yàlla 2 millions de personnes ndax maa ngi dégg sax benn décret boo xam ne génn na ñu wax ne décret bi dafa wax ne dafa am ay commune ak collectivité locale tax lañ koy tuddee yoo xam ne dañoo yokk sax seen adjoint au maire ba wax ne adjoint au maire yi bokk nañ ci Touba 10 adjoint au maire lañ yokk nañ ko ba 17 adjoint au maire ab dëkk nag suñu demee ba yokk 17 adjoint au maire ci organigramme bi cela veut dire que dañ ko considérer comme une ville étant donné que état bi nag considéré Touba comme une ville nag wax dëgg yàlla commune bu Touba bi dooleem néew na ci administrer 2 millions de personnes donc am na leneen loo xam ne nag war naa xew loolu nag sëñ bee ko xam ndax Touba moom kenn ku ñemee toog naan nañ découper Touba amut sëriñ bi mooy dem ba mu yàgg mu xool xam ne warees na koo def ndax ñun rek ndigal warees na koo def ndax ñii kat li ma leen dénk dis na ci ñoom ñu découper ko waaye loolu ginnaaw nun waa Touba gépp suñu àndoon ne dañ découper Touba itam en commune te sëriñ bi waxu ko du am su ko sëriñ bi bëggoon te ñu bañ ko mu am kon jàpp naa ne Seydi Mokhtar sëriñ bi rek la ñuy déglu waaye jàpp nañ ne daal Touba li fi nekk xajatul ci benn commune loolu nag suñ xalaat la Touba nag genn kàddu moo fi am waaye li fi dëkk ci nit niñ toll noonu la xalaat yi toll waaye nag genn kàddu la sëñ bi daan def leen ñu def mu ne bàyyi leen ñu bàyyi waaye xalaat yi nag foo dem moom fekk fa ay xalaat. jërëjëf sëriñ bi ci analyse bu am solo bi nga def ci après élection yi ci Touba élection locale yi di fàttali mbokk yi seetaan ni yéen a ngi ànd ak seen web TV M28 News ñu am mbégte tey ci gëstu ak jàngat ñu dalal ci Serigne Mbacké Mara fii ci Touba mu nekk ci commune bi di ci liggéey bu am solo ñu ñëwoon këram fekk si ko ngir waxtaan ak moom ci doxinu liggéeyu commune bi ci Touba ak actualité yi nga xam ne après élection yi ak li ko jiitu woon la sëriñ bi xam naa kon dafa mel ni ci biir wax tomb bi nga doon jàngal léegi président Macky Sall ñëwoon na fii ci wàccaayu màggalu Touba ubbi woon hôpital bi waxoon fii liste bi listam la ak yu demee noonu est-ce que ci jàngat ci loolu ba tey doxinu wala président Macky Sall ci Touba hôpital bi booba léegi ubbi nañ ko dégg ñu fa yëngu bu bari région de Diourbel ni mu yaatoo ci boromi xam-xam est-ce que sax région de Diourbel dëgg-dëgg gis nañ seen bopp ci nguur gi. waaw sëñ Sidi Mokhtar maa ngi lay delloo ziare bu baax xam nga Touba population boo xam ne wax nañ ne 2 millions de personnes lañ électorat bi ñu ngi koy calculer ci sous les 350 000 électeurs plus ou moins man loolu xeeb naa ko trop parce que Touba soo xooloon tey minimum 800 000 électeurs war na fi am loolu lan moo ko gàllankoor loolu lu mat a laaj la ndax dëkk bu toll ne Touba tey ñu am fi par exemple benn police ñu di ko boo xam ne benn police boo xam ne moom rek nga am possibilité yi bëgg a déposer carte d'identité dem janatu yaakaar loolu jaaduwut ñun am nañ fi police janatu am fi police guy mbind am fi police daamaatu police bi nga xam ne mooy police janatu tey
maximum ci liñ mën a jël ci carte d'identité 500 personnes lañ soo calculé woon loolu tey suñu doon liggéey samedi ak dimanche yëpp mënuñoo jël lu ëpp 15000 personnes sur une population de 2 millions de personnes loolu yaakaar naa ne jaaduwut donc fu mel ne Ndaamaatu fu mel ne Ndindi war nañ fa yóbbu par exemple possibilité boo xam ne nit ñi dañ fa mën a am carte d'identité loolu ne serait-ce que pour la sécurité des pays ndax Touba dafa nekk dëkk boo xam ne soo ko peegee ci santé peeg nga réew mépp soo ko peegee ci sécurité peeg nga réew mépp kon li ñu war a njëkk a def mooy fexe ba xam Touba xam kan moo ko dëkkee ñan ñoo ko dëkkee ak lan lañ fiy def loolu nag mënuñu koo am mukk te peeguñu nit ñi en terme de carte d'identité ak yu demee noonu loolu yaakaar naa lu jaaroo di la wax nga lu am solo ci hôpital boobu ubbi nañ ko xëy na waaye yëngatu yi bëreegut ma jàpp ne sax même suñu ubbee hôpital boobu waa Touba danañ ci jariñu waaye dana am ñeneen ñu ci gën a jariñu ci ñun ndax li nga xam ne moom la ñuy wax pyramide sanitaire li ñu mën a fexe ba hôpital bi lu am solo la ñoo ngi ci féliciter le président ci def gi mu ko fi def waaye jàpp naa ne nag c'est urgent ñu fexe ba Touba 396 villages la quartier la ñu fexe ba am au moins des postes de santé de proximité ndax ki nga xam ne yàlla dafa dogal mu sibbiru rek nga xam ne sibbiru dong la def kooku kenn ku ne xam na ne poste de santé mën na ko faj waaye ki sibbiru te amul poste de santé ci hôpital lay dem te su demee ci hôpital itam traitement hospitalier la fay am ay médecins la fay fekk loolu mën naa cher waaye jàpp na daal li hôpital bi baax fexe woon ba Touba am ay poste de santé ak des centres de santé yoo xam ne de proximité la yooyu wax dëgg yàlla lu am solo lay doon te itam nag Eva Marie Coll daf ci defoon liggéey bu am solo ne woon Touba dañ ko war a def des centres de santé yoo xam ne day am ay spécificité spécialistes yoo xam ne dañ leen di nga xam ne centre bu ne dañuy xam lañ spécialité ba fa nekk loolu lu amoon solo la donc hôpital bi lu am solo la waaye fexe nag ba def maillage ba poste de santé yi bari centre de santé yi bari am na ci solo il a bien investi et il a beaucoup investi mais il a mal suivi Touba dafa am mal suivi ndax li ñu fiy def gis nga état su fekkee day def te li muy def lépp du am benn suivi itam du am benn njëriñ par exemple da ngay xool lu mel ne li ñuy wax usine d'ordure bi nga xam ne moom lañ def fii ordure bi ñu defoon Touba xawma coïncidence la xawma hasard la xawma lu mu doon mais bi ñu koy def programme boobu en 2016 ou en 2017 Diouf Sarr mi nga xam ne moom moo nekk ministre de la santé àndoon ak président de la république ubbi si hôpitalu 30 nanga milliards moo nekkoon ci collectivité locale posé benn infrastructure bu am solo ci dëkk bi ci wàllu mbalin mi ci 4 milliards ànd ak président moom mi ko même jour moom mi nga xam ne moo tegoon première pierre bi ànd ak président ubbi hôpital 30 nanga milliards lii nga xam ne 4 milliards yi ñu bàyyi ko fi ba léegi te kenn ku ne xam ne Touba am na problème sax mbalit mais en plus li gën a garaaw mooy depuis 2 ans ay oto yu bees pour ñi ngi fi kenn mënu ko utiliser au nom de quoi mais loolu aussi dana tax ba révolter population bi ndax tey soo demoon tey di def li may wax nii soo demoon di ko wax di ko laaj population bi am na ñoo xam ne ñu bari xamuñu ko ñu am fi aussi un programme boo xam ne nii programme la eaux usées biñ ko commencé mooy eaux usées bi nga xam ne dafa war a reverser ci vers Mbacké mais taxaw na lu ko taxawal mais te kenn waxu ci dara muy ay dégâts yu bëree bëri ci bi nga xam ne nekk nañ ci biir mbas mi président de la république ci wàllu bi nga xam ne ci la doon dimbalee nit ñi indi na fii Touba 2 milliards 400 millions ci wàllu ndimbal 2 milliards 400 millions yoo xam ne nii daf ko woon a financer ay nit ci wàllu ndimbal ci 37000 kits yoo xam ne nii pour dimbalee ko nit ñi la gis nga 37000 kits yooyu ñi nga xam ne ñoo ko destiné woon xaaj bi jotuñu ci waaw mais président du xool loolu c'est-à-dire investir baax na andi Touba xaalis baax na mais wax dëgg yàlla na ko na def suivi bi gis nga suivi su amut lii mooy am parce que dafay investir ba parce que moom man jàpp naa ne sax vraiment président daal war naa mer daal ndax li muy yëg ne mi ngi koy yóbbu te amul njëriñ li mu war a wax ne mooy moom nun la war a mere wala boppam la war a mere loolu nag damaa yaakaar ne boppam la war a mere ndax li tax boppam la war a mere man je dis bien sûr qu'il a investi je dis bien sûr qu'il a beaucoup investi mais il a mal suivi les investissements donc loolu tax na muy perte Touba
nit nag su fekkee da ngay def ci barab boo xam ne la nga jàpp ne yaa ngi koy def lépp yaa ngi ko fay def te mënoo fa am ndam war nga ne attention lan mooy problème bi problème de suivi la am kon dafa jaadu Touba li ñu fi waaye nag li muy investir li mu bari nag lu mu fi investir rek war na fi investir lu nu toll parce que dayoo bi moo nu toll parce que 2 millions de personnes fu ñu nekk da nga leen a war a saytu sur le plan santé sur le plan infrastructure sur le plan par exemple je vous donne un petit exemple tey jii laa jot sama facture au courant yaakaar naa tey la 2 sama échéance le 6 la mais loolu yaakaar naa ne jaaduwut parce que dañuy wax ne facture courant bi soo ci jotee bis ba nga ci jot bis bi nga koy war a fay 35 jours la mais lan la ñuy jàppee te pourtant day su ma ko fayul mën naa am fii la 10 ñoo coupé ko mais ñun lan la ñuy jàppee. léeg-léeg sax délai bi jàll ñun koy dog délai bi jàll c'est-à-dire yooyu yëpp il faut que ñu régler ko Touba n'est plus un gros village Touba est un métropole nañ ñu considérer comme un métropole mais tant que nag ni ñuy jàppee un gros village yu mel nii di xew dëkk bi nag saa yu nit ñi amee possibilité ñoom wane seen bopp wane ko ba dem kon ne seen liggéey. jërëjëf sëriñ bi ci tomb bu am solo boobu ci jàngat bu am solo boobu jëm ci président de la république ci doxalinam ak Touba waaye ci li nga xam ni dana ko dugal ci Touba mu doon loo xam ni lu am solo lay doon ndax it Touba doonul rek ni dëkku sëriñ la dëkku Cheikh Ahmadou Bamba la waaye nag population Sénégal ñoom ñoo dëkk Touba kon su ñuy jàngat wala ñuy xool wala ñuy déglu yi dana war a jàpp ni ay sénégalais ñoo dëkk biir Touba. lu muy def ci ay sénégalais lay jëm waaye ay sénégalais lay jëflanteel sëriñ bi lu am solo léeg-léeg Touba jàngkat yi bari na fi ci geneen fànn ji ay ñuy tuddee intellectuel ñoo xam ni comme réew mi ci réew ci tubaab làkk tubaab lay doxee yooyu noonu te feeñuñ ci doxinu réew mi loolu ci ban jàngat nga ciy def ndax bu dee niveau bu nekk rek am na ci ñoo xam ne seenu jàng egg na foofu Touba waaye doo leen dégg mukk ci doxinu réew mi ci ñi jàng ba noppi ñoom toog la wala ci jëmmu doxinu Sénégal ak ñoom lay doon. waa xam nga Touba li ñu njëkk a def mooy une diabolisation di wane ne politique am na ñu ko war a def ak ñu ko war a def politique amul ku ko war a def ak ku ko war a def te gis nga fi ñuy décider képp ku fa néewut danañ décider pour wala ñu décider contre. kon Touba dañoo war a fexe ba fa ñu décidé ñu dafa toog loolu nag sunu sang bu tedd ba Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma yàlla na ko yàlla fayal Balla Aïssa yaakaar naa yoon wu nu tegoon suñ ci jaaroon kon lii lépp duñu dal am na ay bokki Senghor yu mas a dajaloo ñëw ci Serigne Cheikh di ko bëgg a jubóoleeg Senghor bi ñu waxee ba pare Serigne Cheikh da leen wax ne Senghor jotewuma ak moom dara ñooñu ngeen romb ci buntu kër bi ñu toog. rek a tax ma joteeg ñoom ndax dëkk bi nit ñi ko dëkkee dañ fi am àq am ci ñoo xam ne àq yi mën nañ koo laaj am ci ñoo xam ne mënuñu ko am ci ñoo xam ne ñemewuñ ko man ma jàpp ne mën naa leen koo laajal kon tant que parce que attention Touba y a des hauts intellectuels mais loo haut intellectuel ak loo sax xam-xam bari te duggoo ci fi ñuy décider wax dëgg yàlla pour nga bokk ci décider du yomb léegi nag. waa Touba ñoom ñoo war a takku xam ne ñoom seeni doom màgg nañ liste bi ñu def tey par exemple tey muy liste boo xam ne dañ ko jël bootale ko Benno Bokk Yaakaar ba lay xew lépp xew ci kenn ku ne di ko jiiñ sa morom Touba waroon ñoo ne ba am benn liste boo xam ne liste sëriñ bi lay doon billaahi wallaahi gis na liste boobu su amoon ñu jël liste bi muy liste sëriñ bi ñu teg ko carte wala neex mën ko fee teg kenn kuy xalaat ne lii mooy liste sëriñ ba pare ngay def contraire bi amut. kon dañoo war a àgg sax nag waxuma sax ci liste commune mais dañoo liste départementale sax Touba da ko war a am Touba dafa war a dem ba sax am liste nationale wala su ko amul itam muy influencé parce que Touba mais mën na influencé mën nga bañ a politique ba pare di influencé parce que y a de grands influenceurs à Touba ñoo xam nit ñi ngi leen di déglu waaye su fekkee suñuy séddalee nga toog suñ séddalee ba pare nga ñëw ne par exemple damaa bëgg a jël sama wàll. wax dëgg yàlla loolu jafe-jafe la donc il faut que ñu fexe ba fa ñuy séddalee ñu di fa toog di nekk ci ministère yi di nekk ci taabal ji nga xam ne président suy wax ñu di fa toog loolu mënutut a ñàkk waaye nag dafa am lu ëpp solo loolu li ëpp solo mooy fexe ba ñi nga xam ne ñoo nekk fii dem liñ leen di jox ñoo xam ne joxuñu leen ko ngir seen jëmm parce que liñ leen di jox ëpp na seen jëmm nit nag saa yu ñu ko joxee lu ëpp jëmmam
xam na ne am na ko tax ñu jox ko ñu bañ a fàtte ñu tax ñu jox ko mooy ñi fi dëkkee Touba laaj àq nag yomb na léeg-léeg nga gis ku naan damay laajal nit ñi àq bañ jox la àq ji nga xam ne moom ngay laajal nit ñi doo ko séddalee na nga ko war a séddalee nga par exemple nga laaj àq nit ñi jox la 100% nga jël 10 jox nit ñi jël 90 kooku jafe-jafe la il faut que ñuy laajal nit ñi seen àq ñu di ko laaj ba pare di ko delloo ci askan bi parce que askan bi moom actuellement dañoo yeewu askan bi actuellement dañoo am kilifa gi kan mooy Xaadimul Mustafa ci moom rek la ñu wéeru gëm ko bëgg ko wóolu ko yëmalewuñ ko dara waaye dafa am benn politicien bu doon wax ne Sëriñ Tuubaa loo muus mënoo koo nax waaye loo dof du la nax ñun foofu la nekk loolu nag moom suñ koy wax ñoom nañ ko gëm ñun nax nu yombut mën nañ laa rus mais nax nu yombut te su fait kon il est temps que ñi nga xam ne ni ñi ngi laajal Touba seen àq bañ di ko jox Touba ñu di ko delloo si ci askan wi waaye ñi di ko laaj itam suñu leen ko joxee ñu topp seen ginnaaw xool ba xam delloo nañ ko askan bi wala déet loolu rek mooy solution amul wut boobu. jërëjëf sëriñ bi xam naa dafa mel ni li ñu am ci waxtu wi ñu ngi may signaler ni rek daanaka jeex na sunu laaj bu mujj rek mooy yow ci mairie ngay liggéey ñu gis ni Sénégal daal lijjanti fi kayit moom daa doon lu jafe lool léeg-léeg sax benn extrait rek da ngay xëy def ci 2 fan wala 3 fan kayit ci Sénégal ak doxin wi ban jàngan nga ciy def. waaw xam nga loolu moom lu ma sawar tontu la ndax li tax ma sawar ci tontu mooy d'abord li ñu war a njëkk a def mooy li ñuy créer âge pour nit ki jàng loolu la ñu war a dindi nit ki dafay am juróom-ñaari at dugg école su passé juróom-ñaari at dafay def jugement loolu mooy war dañ nit ki à tout moment su amul juróom fukki at bëgg dugg école yi dañ ko war a jël mu dugg école loolu jafe-jafe la ci benn ñaari ba population de 2 millions de personnes su fekkee Touba la ñuy wax une population de 2 millions de personnes ñu am benn infrastructure mu nekk mairie ñëpp xëy di fa dajaloo kooku aussi problème la il faut que ñu décentraliser ko waaye aussi ñu wax ak ministre des collectivités locales ñu encadrer ko parce que décentraliser baax na mais encadrement aussi da cee baax ndax këyit dafa nekk lu dangereux surtout ñun jafe-jafe yi ñu am ñoo ngi ko gën a am ak France ñoo ngi ko gën a am ak Allemagne ndax ñoom dañoo xam këyit dañoo xam papier waaye il faut que ñu joxe ay moyens c'est-à-dire soo demee par exemple ambassade Italie bëgg passeport da ngay taxaw léegi ñu génne sa passeport duñ la jox sax rendez-vous suñ la joxee rendez-vous soo ñëwee bokk nga téléphone jox la rendez-vous soo ñëwee fi nga taxaw lañ koy génne jox la ko donc il faut que aussi ñu informatiser c'est-à-dire dem ci mairie ñuy bind aw këyit papier extrait di la ko jox loolu moo war a xewi loolu c'est archaïque loolu dafa war a xewi dañu waroon dem tey ba à un moment donné tey soo demee Touba Dakar bëgg extrait wax dëgg yàlla jërul ngay jóge Touba Dakar di ñëw Touba ki juddoo Dakar itam wurtu jóge fii dem waroon ñoo def de telle sorte que soo nee par exemple man barab sangam laa juddoo ñu def de telle sorte que foo mën a nekk rek mën nañ ko faa tirer ab officier d'état civil signé ko loolu nag tant que amul problème yi day am benn bi ci des itam ñi nga xam ne dañuy jàng nga xam ne seen doom day juddu aussi il faut ñu yee leen ci loolu ndax da ngay gis koo xam ne day am ñaari doom bu góor ak bu jigéen bi juddu mu déclaré ko yóbbu ko mu jàngi tubaab bu góor bi moom mooy damay bàyyi ba mokkal alxuraan ba pare door a dugg su mokkalee alxuraan ñu ne ko nag dafa âgé mu dem di uti jugement non nañuy déclarer seen doom yi muy góor ñi ak jigéen ñi parce que gis nga ki jigéen ki nga xam ne dafa dem jàngi moom tubaab kee dem jàngi alxuraan gis nga ki jàngi alxuraan su fa defee ñetti at dafay mokkal alxuraan gis nga su ñëwee 3 ans lay def ci cycle primaire moom am entrée en sixième fekk fa sa doom jigéen ci donc te itam déclaration dafa am solo te gis nga suñu deful attention ci déclaration yi dañ dem ba ci kanam tuuti lu mel ni jugement dañ koy exclure ci école yu bëree bëri par exemple soo amee tey jugement mënoo dem Prytanée militaire soo amee jugement tey mënoo dem Mariama Ba ainsi de suite de ce fait kon côté boobu aussi état bi war na ci góorgóorlu waaye nag surtout Touba parce que fii nu toll nii tey à la commune de Touba soo fa demee les actes de naissance de décès et nangam depuis bi commune bi existé léegi y' a presque 900 000 actes entre décès mariage ak yu demee noonu loolu aussi suñ ko informatisé wut vraiment c' est catastrophique maa ngi leen di ziare bu baax di ñaanalal rek ku tedd gi Cheikh Mountakha Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi di wér borom initiative itam di sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di ko wax ne vraiment am nañ mbégte ci li mu def parce que nag
il faut que ñu occuper paysage médiatique bi kon ñu mel ne moom borom xam-xam yu mel ne ñoo war nañoo ñëw investir ci ndax lu am solo la maa ngi leen di ziare bu baax. jërëjëf Serigne Mbacké Mara ci suñu jotaay bu am solo bi ak yow mu doonoon gëstu ak jàngat ci M28 News mu doon jotaay bu am solo boo xam ne mbokk yi ñi seetaan am ngeen mbégte ci jotaay bi ndax jotaayu xam-xam la waaye jotaayu yëg-yëg la ak yoo xam ne ay réalité yoo xam ne it jàngat na ko ci dëkk bu tedd bi ci Touba waaye nag gën ko yaatal sax ba ci réew mi ak doxinu réew mi. muy lu am solo loo xamante ni bii nii it mënees na cee jàngate lu am solo waaye mënees na cee jëriñu lu njëriñ yu bëree bëri kon lii rek lañ leen indiloon tey di ko sant di ko jaajëfal ci waxtu wi mu ñu may te xam ni it amul jot ci liggéeyam ci xat-xat yi waaye ànd ak loolu yëpp it yombalal nañu jotaay bu am solo bi mu doonoon fii ci seen web TV M28 News ci gëstu ak jàngat ngeen àndoon ci ak seen mbokk Makhtar Seck wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Les éditions Darul Himma ñoo leen di présenter seen collection bu bees 2021-2022 ci ay xasaayid mooli Daarul Himma nag ay xasaayid la yu ñu bind ci couleuru mbind mu rafet ñu topp ko ba mu wow ñu soog koo mool bu mucc ayib kilifa yu bari xasiday Daarul Himma la ñu taamu ba ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Muntaqal Bachir Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér bokk na ci collection bu yees bi majmua 8 def 9 xasaayid di jazbu mawaahibu muqaddimaat sindiidi tuxfatu ak yeneen majmua 10 def jaalibatul maraaxib mafatixul bichri taysirul asir ak wakaana xaqan majmua 11 def nuuru daarayni ci benn téere wala juróom-ñaari xaaj mooli téere yu beru itam am nañu ci lu takku lu ci demee ni jaalibatul maraaxib mafatixul bichri wakaana xaqan mawaahibun naafi ahmadu morniyan ikfini rumna sindiidi toxfatu ak yeneen sunu xasaayid yi di ngeen ko fekk ci maktab yi ak librairie yi rawatina sunu barab yi librairie Bëgg Touba jàkkaarloo ak juma Masalikul Jinaan seen numéro de téléphone di 78 184 45 45 ca Géejawaay librairie Bëgg Touba marché Njaareem ca Touba librairie Bëgg Touba Daarul Mannaan seen numéro de téléphone di 78 123 66 97 wala 76 128 55 84 wala ci sunu librairie mobile yi ku bëgg a jokkoo ak ñun wooteel ci 78 184 44 44 wala nga woote ci 78 184 45 45 Daarul Himma mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu. M28 News